sénégalais yi démb dama wane benn vidéo di expliqué ni kilifa yëpp jox nañ leen ay xar gis naa si commentaire yi ñi naan dëgg laak du dëgg lu ne gis naa ko mais ñoom dañoo jàppoon ni ñoom rek ñoom lañ jox xar dama leen woon doon wan ni leen xar joxuñu leen ko yéen kase léegi nag tey demal naa sama bopp film xar yëpp sénégalais yi waaye seetaan leen vidéo bi waay. xar bi ngeen di seen Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq moo ko yëkkati jox ko kan président Lat Diop xoolal xar bi Serigne Abdou Karim Mbacké jox président Lat Diop dama day kaay xar bi xaru soxla xaru Serigne Cheikh Saliou waa ngi xar mi la Serigne Cheikh Saliou jox président Lat Diop xar mi la Serigne Cheikh Saliou jox président Lat Diop kaay nekk xale nag te wu daam jom ku la defal lu baax danga koy delloo lu baax xar mi laa yëkkati jox ko président Lat Diop loolooy ànd nawle kaay ba tey soxna Bali xool soxna Bali baa ngi nii soxna Bali bu sëriñ mu ndaxaa xar mi lay yëkkati jox ko président Lat Diop waaye yéen xool ma xar yi yëpp waaye xar yi mag yi yëpp yëkkati ko jox ko président Lat Diop kon jërëjëf encore président Lat Diop wane nañu yaa ngi jàppale président Macky Sall moo tax ñu defal la teraanga bi ñëpp ndax bu ñu la ko defalee président Macky Sall lañ ko defal